أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي ريومي بوكي بيتيم ريو فوفي واي مانا نيك نونغي لين دي نويو فاسيني ديك اك يين تاي تي وقتان دوندو كو خامني سينيغال دوتو كو فاتي موي سيرين مصطفى ابن الشيخ محمد البشير سينيغال دوتو كو فاتي غير دون جي مو دونون اب جوليت bo xamne liko waron lepp ci diine def nako senegal dutu ko fatte ngir don gumu donon setup cheikhou khadim liggey yu reere ci yoonu mouride senegal dutu ko fatte ngir don gimu donon liggey kat adina bepp xam lolou ci mom senegal dutu ko fatte ngir don gimu donon patriote panafricaniste bu beggone am rewom koku lañ fassiyene dug ak yeen ci ak dunda moy cheikh mohammedoul mustapha ibn cheikh mohammedoul bashir Serigne Mustapha Bachirou Mbacké Ibn Cheikh Mohamedoul Bachir Ibn Khadimou Rasoul moy taw Serigne Bachirou Mbacké mi ngi gané adina Darou Salam Kayel 1928 way juram wi di Cheikh Mohamedoul Bachir xani yu ma'ni ta'rif lu ko ñi présenter ndax ñepp ko xam way juram soxna binte jaxate mom serigne mo xudje faafal jaxate mi nga xamne mok serigne ahmadou asta mi jur serigne am satou ño bokk wenn way jur muy mam ma satou dou kon digeunte bi moy digeunte bi serigne mustapha bassirou genné mu gis ne kon dafa judd ci l'islam namp ak mouride biñu ko taxawo ba mata dal serigne moudou mustapha mbacké tourandom dalal ko alquran djebal ko serigne dam abdourahman lo mu jang fa ab dir ñu dor ko djebal serigne ibe bint sille mu am fa ab dir ñu soko jox nijaayam serigne mawloud jaxate fala matale alquran fala serigne mustapha mokale mokal gu rafet def ni ay nawlem def bind ko bind mu djub mu rafet mu aw yoon bamu ci noppé nak serigne bassirou bayam djebal ko ki nga xamné mu di serigne habibou mbacké mom serigne mbacké kadior imamul alama mu jangal ko lepp lu ñuy xam mu gis né serigne bassirou def na li serigne touba waxon né mom lañ wara def njabot bi njabot dañu leen di tek ci yoon moy tax bu ëllëgé ñu mëna téggé ci yoon wa minhu tarbiyatuka al awlada likay yanalu ba'daha rasala loolu nak la serigne bassirou mbacké def ci serigne mustapha bam bawo ci serigne habibou le dilu ci loxoy serigne bassirou mbacké mu yaral ko bopam yar bu rafet bobu nekkon ci mom nga xamné mo rafetalon aw doxalinam ci lepp ak ci kep ak ci fep bi man sa bi taysir wa wa qadir fa akrim bihi rabban nama anni alida wa sahalna li wa jana wa akhir
néena ku bëgg diiné l'islam la la tambalé ci yonenté bi ak saaba ya naw nak mom ba ci serigne touba ba ci nga xani ñom la bokkal jamono kenn ku ci nek gëssu la nga xamné li né mom nga doon jëf ci l'islam né di la ci kañit bu baax diko feñalit bu baax di la ko tagalit bu baax melne ko xamne ki da nga dem ci tolam diko bayel ci tolam ne kep ko xamne ki leggel nga l'islam lola la lay jappé neena loli nak moy bëgg l'islam gi neena ku gëm Serigne Touba la dama xamé sama ndeyor ak sama cham lay yeg ni ma Serigne Moussa yitel yeg gogo nak mom la doon dund ak mom ba ni ma jito ak njambar lañ ko won tuddé ndax man na ko teunk ci njambar ay man bobu goné la li mu jëk wax ak man modi ak bobu ma ngi bëgg jangu xam xam lim jëk wax ak mom moy limu denk ma gogol ci ñang mi nak man bu ma xamé rek mel na xamna la la jëk degg ci ay waxam ci lo xamné waxtaan la bo xamné so digënté ak mom loolu la doon dund ci mom té la yëk ak njambaram ak jom ak ñak gi nga xamné ñak nako tal dara ludul responsabilité bopam mosuliyatu bopam da ko jugalé rek man nak lolou la doon tij ci mom tél na ko lolou la télé yek ci mom ba di metti lol ragal mo am ben gal ay galan ko fofu nak la ngirim deug deug sax tambalé gëna di yéme ndax yeen buri bu dis bobu ci tolluwaay mom ci bofam digam ak aduna ak tolluwaay Serigne Bassirou boole yépp yeenul ko bopam loolu sax mooy kiimaan gi ndax dafa mel ne boobu su dugg na lëg-lëgu aduna xel fa muy bàyyikoo ci sama borom mo tudd ak leer bu tawé ci nit ki du ko lay doon du ko ñu buñ ko fago xel ma day xellu lu amon jëriñ ñep yalla gën ko xel ci jaamu yalla ragal yalla top yalla bayam fago ko ci yar ko ci talibé mus ko may ben yoon fu mu yékk nakam ci njub ak liggéey dem Serigne Bassirou lolu day nit la ko xamé ci amona diiné mu talibé liggéey kat ñu ñëpp xam nañ ko ci mom Cheikh Moussa Bassir mom ma digam mom lay lo xam ni mom dañ ko susul day jëf yalla sun borom ala khayri khalqillah turan muhammadin sabiil allazi kulli akhi wa yuni jang ci ma ak talibi jang ci mom ngor jang ci mom diin jang ci mom jom ak ko mandusi ak ko ragal yalla ndax bis ma ande bis tey bi may wax ci mom de bis ma xam ci mom len lu ajju ku mat seuk te am personnalité te diñ di nit ku amu fit te mana jaamu yalla te way ci pass pass lañ ko massa xam ak deug ak bëgg Serigne Touba go xamne yi dama disu ci yeenem ci l'islam itam reyna yaatuma kon nak ko dib julit ko naaj sa ndjor prophète na ci mom
l'islam la ko fonk alcorane lay fum dem fune mala bude xey war fa dem mala fa dem dina julli suba do ko xey te fu julle suba ba dug ci auto bi mi ngi ci alcorane yi ba bamuy wacc ko amuk talib ko beug serigne touba ko beug wajuram wa di cheikh abdul bashir mu yar ko jaarlo fam ko jaarale mu don ko xamne doxalin wa rafeton na lol ni ab serigne mourid wara mel nonou daf mel da ko jiddualé li andi cheikh moussa bachir yalla melal ko nimuko melal serigne bachirou dafa takko ak serigne touba durom ñaari at yu mat seuk yo xamni jondjonako ak serigne bi ba taxna jeleena ci serigne touba lo xamni gannaaw bu mu doone wayjuram takko ga serigne bachirou amna ci ciirub bopam bo xamni ken fekk ko ci lolé nak wacc ci bo yalla jox ko cheikh moussa bachir mu jaarale ko fam ko wara jaarale yar ko niko ci yoon yu ko serigne touba tegon mu jël cheikh moussa bachir tek ko ca daf ci mom education bu wër way bi ci ëpp solo moy xamal ko koy serigne touba ak fam ko wara tek daf ko waxon niko ma ngi lay denk denk bo xamni lo ca moy dana melni naaju ndjolor ñu la ca doxlo te soloy dal niko bi ci jëk fek ma ngi dundu may sa buntu ci serigne touba nek sa wasila bis boma noppé gis képp ku ñu wax ni mo mag ci njabotu cheikh al khadim tapal ni jëm jaafane bu dara dox sa digënté ak mom lu mu doxañ nang ko dag loolu lako serigne bashir denkon serigne moussa bashir nak remplir ko dox ko ba ma sekk kon nak lepp lo xamne li keur serigne touba ngi fi doomi serigne touba ya ngi fi suñu ñëwé ci ndigal dañ leen ni bëgg téyé leen sagal leen lepp ñu bëgg ñu nekk ya ñom serigne bashir bi muy waccu liggé way juram bi sama baye tagok mom ci neeg bi ba nopi ñew ci salle bi diko wax serigne cheikh mbak kenn faatu néna Serigne Moussa Bassirou mi ngi tok ci wettu Serigne Cheikh néna bima ko koy wax ma nga xol xar kanam Serigne Moussa Bassirou bobu bu soppi ko won rek ma xamné li fi Serigne Bassirou bayyi dana boy deugur gu mel nonu le Serigne Moustapha def tasarati tasarati mbolam ñi mu yar Muhammadan binazmin wa nazrin wa huwa al-mihmasatu busuri كتاب الله وسنة الله يا أهدم أمانا وزور أب مونغ نك يالا دفنا سلما يالا خير نك سي بغ جن جانجي تيت مام دونغ لا سي ياكار لا تا خاو مو ونت نما نبايم دت مام بن سي بوستان مام بن بس نك wax ak mom boy wax ak mom xam won dana lama ci bëgg dana ko am dit ma xamal ko ne ko fi tol ni gisuma ci ko bëgguma dara dal bu jangé dal mom rek la bëgg mo ci dim te bobu yi yewat sa ko ba nga xamne bo lepp mag ak muy tis la na xari wax na son ni ci lool wax xam na bayiko gëna sax dem bo yitté ji dama ëpp doolé rek waye bo bayiko gëna dem medecin wala lool waye yalla dafa muy mbirum yalla mu yalla doolé rek bi ci waxtaan ak mom mom mu daal ko mako wayfal tayyu am ci yaakaar bu baax daal mu ci anda ci and ak man fo bu sa la ko bayyi yalla def am ci bet mu and sa man lol ko mel len dal tan lo ngo lepp am na ko rakam no mom la ko bayam defal nga def rakam mo seigne taxam sa ci mom ci tene fi mo seigne ci mo sa bon ciom dem mo seigne musa mo seigne ci sofan mo seigne taxam mi fi nek tay ak seigne abdou akim ñom ñep ko ci nek bo def fi bërepp ci musa wa telephone lesu musa xana to ci personnalité bu mag bobu ko yalla joxal tam dund ko and ko mbolam ko nga xamne xamna ko itam ana mom dund ci lolu lepp lu jëm ci
liggéeyal Serigne Touba ñor ko lepp lu mu daan def lool rek la ndax leppam Cheikh Omar Bachir la ko joxoon liñ ko xamee lepp nak moy nango liggéey organisation liggéey. Nee nax doom yi man tañ na fi ñu tollu li ñi neew neew bi nga xamanteni ñi ngi wara jangale jukoom ak melom amatul jotam amatul ing wëram way ne nak mom mi kat lu bari jangal nako ko ci ne mom kat lu ko Serigne Bassir jangalon jangal nako seeni bay neena it and nañ ci ak mom bu baakha baax ne lu lepp lo xamne li tan nañ ko ci baye dara lu ñu xam mo leen ko xamal neena bu gutu ño xam dara yim Serigne bi xamut lum leen xamalut man nga programme Serigne Moussa heure bi buma démé nak da fek muy jang alcorane heure bi mi ngi ci dogu khassida ya heure yi mang ci ahsab ya heure yi mang ci wirdi ya heure bi genn na ci mboloma heure bi fatuna di dallo heure bi mi ngi wax ak jabotam di xol nos miram Serigne Moussa man su ko bëgge def champion ci olympique yoonu mo moy kilifte champion ko jitu ko rap top top am carte d'identité boko meuna jox ci aduna bobo ko gëna te bobo doy bi nga xamni ëpp mu jël ñu ñu te it loolu meen nako nangu ge top joxon nako cër bo xamni fu mu téwal yoonu ñu sax ba na sëkk kum togal muy talibé mu ñek talibé def na ni lim la wax nekk ci mom mo nekk ci yow non la mel Serigne Moussa xana dañ ko xamni ki dafa naqare xam na fi ndar fepp dafa ñoxata nekk ci couleur ak bokk ci japp te lepp moma japp japp bopam xam nga diine ak xam nga jamon ak xam nga bopam maton na seuk nim juddo gané ko adina banim démé xoss na ci aduna ba gën ta dara taxo dafa set wécc ci lepp lolu rek nak moy limay ci gëna yëm moy leug leug bu aduna bo mu xoss duggu ci aduna xoss ko ba jall te dara gakkul ko lolu rek man mo la ci am luma ci yëm luma ci lum nek lu ne organisé ke tam gëné ndax nit ku yalla mayon manane sax perfectionniste lu ne lum dugg lu ne la ci gën lay wut résultat ba li tuab wax né un homme avisé ku xam jamono moy Serigne Moussa ba sujet boko mësa wax dañ li tégal ci wala defal liggéey ak jamu yalla dal japp suñu jamu mom xamone nako ci mom ak tam nak dimbali bindé fi ndax fi kat dimi da nak gëna na lu fi lu ci andi def kenn xamnu mu tollu degg na mbiri ta xam ko do na ko xamni ku am engagement la ku deugër neena na ko xamni ku mëna kuy deglo la lu mu wara def lu ne xam nako te dana ko def lu mu wërta def lu ne xam nako te du ko def muy ko xamne dafa am qualité yo xamne bu bokkuton fi mu bokk sax ku ko am mata waxtane waxuma la fi bokk na lepp solo ci nit moy kilifa gu djub bax tabe xam bopam te fonk yalla yaram nitu yalla liggey kat yalla may ko xol yeurmande may ko xam xam ci l'islam may ko xam xam ci adina zahir ak batin batin akhi baba serigne bassirou tal na ci digeunte cheikh mohamed fadil mo fi nek xamna doxinu aduna tax mu beug noppal serigne bassirou ci lepp sam diko sam itam ba dara bañ ak ci mom ci biir du ci biti lolu mom mo doon yitem boba wax je jef je melokan wek doxin wek jeflante yep do mo am loy xebat ci mom ku mel non nak damay japp ne kon moy ci ni mako jange moy julit bi nga xamne mom la l'islam soxla bi nga xamne nak Serigne Bassirou wacc na Serigne Moustapha ci ak maam ñor gu ko Serigne Bassirou ñor ak doxinam ngir da daan wax ne lu mo roy ci Serigne Bassirou rek ci Serigne Touba lako roy
ndax dafa yaro ci biir keur Serigne Touba ku fi nekkal Serigne bi bu ne fi yow lokoy liggey lo day takko laxay ci ndigam du sol mbaxana du sol sol dal lolou gis nako séré nako wa man dal talibé la xam ci mom bëgg Serigne bi xawma leneen lu mu bëgg lu Serigne bi Serigne bi du yann ko ko mu tut néna motax bima ko no fe gis rek bañ démé ba ñaanal bu no fe rek la dal xey dem joxe Serigne Fall sa bop dal je jaar ci sama mak ci Cheikh Mbacke tag ko jaar ci nijaayam tag ko yegal ko ko dal di ñew jox Serigne Fall bop lool moko net li lool légui nak kon ci lool la né musta jog ci talibé gogu ba Serigne Fall mujjina muy def lu njaayram rek ci ndigeende soso mom la koy denk Cheikh Abdul Hadd doylo ko ci fann yeb jël batam ak yoon wi ak magal gi yeb tek ko ci loxom lepp moko daan doxal su magal Touba Massa Diop daf daan wax ni talib yi nga xamne dañ may siaré nañ ma fexel ba magal gi jall ndax ndigalul serigne bi duma ko bolé len mu tek ci lo xamne li itam mu di keur yi nga xamne moy buntu juma ji di keur serigne bassirou yalla dogal mom biñi mir daru menam ak terrasse yak yep bobo may kilifa donga yi fofu la ko don mire ni ben nega fa nen ma di ci famal mu xey joxe ko lan dal won ci magal ka dalanu ñun ñi xamne sun xel yaatuut amunu gis ndax keur gi nim demé ak fim am ak nim placé ko am neegi diko joxe ñiko xajo bari wu Serigne Abdoulaye bi nga xamé né Serigne baangi djébulé ci sasu djuma ji ba Serigne Moussaari waji ñew Serigne Abdoulaye daf mu mak dafa jox Serigne Abdoulaye ni mbubu ak kala né ko kala gi man nga ko def ci sa baat waye bu sa baay de ñew nang ko kala wo ndax woorna mané ak la xassay la fi indi bay defé nona ba auto yi départ ba ñew Serigne Abdoulaye mi tay fop kala gi laxas ko ci ndiga bi Serigne Abdoulaye togué ci bang bi canapé bang photo bi nga xamné ci la ko Serigne Moussa wara fek da tok bam yag mu ne ko Abdoulaye sa baay day neexatu na togal ci kaw muy tok ci suuf dal nako sa baay day wacc waay doomi Serigne Touba la dal di wacc bang bi tok ci suuf mom Serigne Abdoulaye bi Serigne Moussa ne yulub rek ba ne selep ci buntu neeg rek dafa dal di sukk di ram wut Serigne Abdoulaye Serigne Abdoulaye diko xol na ci man da xomu numay fuma jëm ak Serigne Moussa ni mo ram ba yeksi ci mom dal di koy nuyu djibbal ko adiyé ji ne ko li tay bari wut ñen fukki million yu tegg la waye soko la joon ci ro yit dana ko indi te sama ro ci jitu ak ñi aju ci man Serigne Abdoulaye tek fop loxom tekki bo ne ko Serigne Moussa mu ne ko mbacki mu ne ko dara jëruma wax def day sataxal wax da naka way na nga xamne yowmal khiyamati lakba Serigne Touba da na tok Serigne Bassirou tok ma seyru seyf fam tek Serigne Blat fa la tok dem Serigne Touba yeb da fa bala japp ñep ta top kenn top go xamne nak jox ko bir bay biti jox ko biti bay bir da ko jox biram ak bitel say na mu bari sam mom ñep mo ko yor man na len ci jox fi ci sa bop tay wat na ci yalla ci ma tok wazu ci jaan wazu xaju yan la ko len dem ak amul waye mu ci jëron tay ji bu may dem Serigne Moustapha bi do gën nga xati sama gannaaw kon ngeen xamne Serigne Touba rek fi fekke na ko batay ngan gogu Serigne Abdul Khadir Ganassi waye ñom ñep masé ëmbël ko ak ciofel ak ngeerëm lo xamne man dama ci am duggal da ko tambalé ci ñi ma xamagul ñu tassé mom Serigne Abdul Khadir ba ci Serigne Abdul Khadir مرامي وإني شاكر وفقير أموري طالب أي نك سرين بلي مولين دي دينك بلي دينك مودي سخت جامو يالا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم تفونك لجي بباخ تبوالي سين بوب تورل سين تورل سين وقم تعمل استقام moy sax ci djub
néna yalla nañ suñu borom boole dimbali amin ya rabbal alamin néna cheikh moustapha amni seigne bassir mi nak né lepp lo xamné mo da dox digënté mak président ak gouvernement bi nako serigne abdullah defone né wéyel nako wasilatu sarmadam wa fil qalbi minni min ila usrur yeen bokki talibem yi ñepp néna mi ngi leen di nuyu yeen ñepp ñi nga xamné né rawati né ñi nga xamné seen baye wala seen mam seigne bamba ko xéxalon ñi nga xamné seen baye wala seen mam seigne bamba ko xéxalon ñepp ñu batay day ñi fi néna ñoy ñi ñepp ñu ci bari dajé nañ ci né dañu lim sax seeni tour ndax bëgg ñu ragné leen bu baaxa baax ñu xamné ñi nga xamné cheikh yi nga xamné ñoo téy yoon yi ñi cheikh yi nga xamné ñoo téy kenn yu yoon yi ginnaw doomi serigne bi né ginnaw doomi serigne bi ginnaw rakam yi ginnaw taw yi ginnaw seeni rak ñepp né na ñoo ñepp bolé nañ suñu bop tako seeni yeesal suñu ngeebal fasiyene yeesal suñu ngeebal ci cheikh abdul khadir ibn shaykhul khadim dañ lim tour yi nga xamne ne da nañ rim timi tour yi nga xamne ñepp joxani seen bop tay xat xat bi may leen ñu mëna tew def ko te xat xat bi may leen ñu mëna tew ba yex ba def ko ñi xamne jot nañ seen bi ba def ko itam ne ñi nga xamne jot nañ seen bi ba def ko it ñi ngi koy yeesalat ci kanam mbolam mi lool nak deglu nañ ko deglu ñi deglu turam ku deggul turam xamne kon sa ngeebal agna la nga don yeesal agna amnay seere itam sey tari bi dañ ko degg sey bokk dañ ko degg sey xarit dañ ko degg ne yoon wi nak nan gor gorlu ba li nga xamne yalla mayen nako señ bamba may ko ay magam mom mi nako ci yene dam lo pulo la bañu xamne lim fi fek yok nako lolou nak nun not noko wara def mom nam wara mel melni nun no ci dess nan fasiyene takku te liggey deg ndigalam te jamu yalla nim ko waxe te fasiyene lumu digle nu def ko nam ko beugé lolou mo ni jime kanam kama rana bil khair حين يسير على سيد الفاروق من ربه ردا كما قسم وهو وزير ومنه بقي سيد لين جيم جي nga xamne bu ko khalifa ab seigne touba wowe du dox du waxu waye day ñuk aw xelam ñew ni groupe suku ci kanamam boku moy serigne mustapha ibn cheikh mahmoud al bashir xol len ko mom ak serigne salih li exemple bo xamné ñu talib bi yépp won nañ ci roy ni ginaaw dañ ni ni yoonu wul la nga xamné mo la reey du ba ñu won ba léegi ba ko wéran ko yéran tay ci ni la gëna yéss ci lool tay dañ leen roo xaday ñu ñëpp nekk ci ginaaw dañ ni lu mu digal def ko lu mu dér lu bayi ko loolu mo tar bi yox la won Assalamu alaykum. Ali Seigne mi nga xamné xam ci mom lu jafé xam ci mom dara lu jafé la sax. Xamna pass bi mu ko nangul ak fim ko tek. Té lolu Seigne Moussa ko jëf. Azar gi ngay gis liggéey ndam gi mom la ko jëk doon liggéey lo. Bobu ma nga fa man mi la daan yoon ni dama mi do mo Seigne Moussa jox nangam di laaj ba légui ma ngi ki Mbacke Ndiaye. Talib Seydou Lokhou da taw ko non bu nekkon ma so mag non bu nekkon fi mom la jëlone nga xamne manam mom da ci dem ba wakkat gi la delo lepp tu waye nak mo yoro sel ndam gi lañ fi dëkk liggé ci loxom la ko yalla jaral yoy yépp la ko waral fonké la ak talibé ak dëgg rek nak té loolu ci loolu lañ ko xam ba bëgg sëtuñ ko ñoo ñëpp do farlu won ci yam ba ci cheikh mahmoudou mortara gis nga nim ko da fekk sey waxtu ne te bu ñewé gis nga nam ci sonné gis nga na festif bim ci am doomi serigne touba ju fi ne ñeen boole yeen ñepp ak serigne basirou kajamak jiddu fi seen kanam liggéel serigne touba di dem ci serigne touba di del ci fi yeen di dem wax ni gel serigne touba
ngeen and ak mom diko def cheikh abdullah wona ko touba beral ay ngam ay yoon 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 bañ nako ba digg ak mom ak digg ak mom ag na fo xani tay ji neeg neeg bi mu wacce liggey ci touba beral seigne moussa bachir ko liggey daf ko jëlone dar ko ci bir bu jang alcorane falay nek bu difi khasaytum falay nek bis bi mi wacce liggey bi mi joge ci neex cheikh mourou badal bi di fanane ci neex seigne moussa bachir mi ngi yekati khasay ci kaw ta bam agge ci neex seigne moussa bachir fala waje ngir wujji borom tabaraka taala te lu fa neex seigne moussa bachir ko def ko seigne bachir mbaki ak ko cheikh fall gi mo len bolé mo jonne mi jogé mo seigne moussa bachir xam nga lepp ci lu lon xam cheikh fall kat bu lono jeri joyé di seigne moussa bachir nu ko xam ndax lam ñëwé laaj bayam séro c'est mo Moussa Diagne ñuréem ba du ko laaj ci mortal Diagne ñuréem ba du ko laaj ci Blaye Fandal Diagne ñuréem du laaj ci Hassane Fall do ñi ñëta mëpp ku ne jaay nga la nga xexono mom jullu jëlé ko li neef mom do laaj mukk lu tax ngay def nangam wala no defo nangam lo du ko laaj lool lepp nak jambar ju ñi nga xey mo lay bi laaj ko bayam séro bam léral ko kon bari na way xam jone kat té Cheikh Mamadou Bachir mo la baxé ndax moko laaj bayam sa mi sosion wi ba nga mën ci doxé ci hectare bi néna ndax gëmuk Serigne Touba am nimu ko mëna mengalel modi Cheikh Ibrahim Fall mi nga xamné moy roy way bi nga xamné mom lañu xamné mo gëna gëm Serigne Touba ci nit ñi mu muy sol lañu wuté waye xol bu mo ben lañ ci né noni la gëmé Serigne Touba né taxna kon nak ku koy roy na nga jital ak talibé ci sa bop sunu kër gi né waxon na né nañu def Baye Fally kër Serigne Touba Baye Fally kër Cheikh Ibra da ngeen bokul mbubu way yeena bokku bëgg yeena bokku djublu yéla bokit ak gëm Cheikh Moussa Cheikh Mamadou Bachir xol bo xane kene niou jere ta yakar ni Serigne Touba wala mo ni Cheikh Fall mi amna lo xani jere go Cheikh Moussa lo xani bu la laaje man nga wax ci mom bokko na ben nak lo xani dess koy beral muy tour wi xay mom ñepp koy waxan legi nak muy Serigne Touba man fi tecce nak kam doon na lool baye won ko ci xel xam nga jeri Serigne Touba di Cheikh Moussa ku ne xamné mat na ko wotoon ndax ko wa ko matal ku ne xamné Serigne Touba rek batay waye ndiko woy Cheikh Moussa rek di Cheikh Moussa dal ñewé han ku ne xamné di lan bëggoon Serigne Touba li mo ci mom lan bëggoon ci magam jëm wotu Cheikh Moussa ma ci mom waye mu tuddu nak ci am faral nak turo wel nak nak waye bi Serigne Touba bla toge nak mu waxtu ro nak Serigne Touba won fi Cheikh Abdoulaye Mbaki lol ñu bari reynu ko ci bo fi andi batut Serigne Touba Serigne Abdoulaye Serigne Touba nga yu mako fi wax batut askana la ci wajuru goor ci mom la tambale danak ndax ñu jige yep mom sax taxat liñ na wax waye moko fi dindi ngir njangalem la ci on mo dem na daj lol mom yalla ap khasiyam la yalla ko jott lol rek la Cheikh Mohamed Moussa Bassir Mourid Sarikh Sarikh ko mako tek moy Cheikh Mohamed Bassir moko ya Cheikh Mohamed Bassir kene ko xamne Serigne Touba moko ya jukki Serigne Touba defal ci Cheikh Mohamed Bassir yeb ak kalma ak nango legge yeb Cheikh Mohamed Bassir def la ko ci Cheikh Mohamed Moustapha Bassir kon nak nun nan fonk bi si mu fonkon moy bisub magalu poroxan ak guddi gamu ndiarem ak magal gi nga xani nun ñepp noko bok bo xani yefe nanu ko lol neena mom lañu mujjé kérok mu ñaan ci ak mom neelam neen non wax itam moy seen tambali bi yene yene nak yeen ñuko tambali
li nga xamne xamul len ko won ci Serigne Bassirou mu di len ko jangal ba Allah gi ci bir bu ngeen fi dessi yeen dogu fekk xam ngeen ci mom lu bari ben doomu Serigne Touba bu ma sa gis mbaxana Serigne Mustapha wala dalu Serigne Mustapha Mustapha ku kilifam boko mako ñaari fan sax bu la sine bu ne diwe nuyo rek bu sumina mbaxana mi def tanki den ta sa yow ci biti té ko ko tax mu koy def manako ma ñu gis bu dé sur le plan matériel waye té wut Serigne Touba gi lay delo jukal gis sa kilifa jup rek sanni sa mbaxana suku sey beutuwum ci souf sama kaas yep ci man na ci mom lañ ko jang telephone yu jëk yi nga xani fixé lawon bu ne kar ñu ko Serigne Abdallah Hatalay wo day wacc fauteuil bi tok fi souf bank ñaari tankam summi mbaxana wuyu ko wax ak mom ba nopi dooro jukat tok fam do tok jën doomi Serigne Touba ju massa gis mbaxanam amul kenn xamu ju mbaxanam Serigne Moussa no mel mbolem doomi Serigne Touba yi ak mbolem ñi nga xane magé nañ ko dara lu neew neew rek ci wetuk Serigne bi fuyen ko fuyen fuñ dajé rek dana leral xam ñu ñepp xam ne ñoo kilifa lañ ci mom mu ngi ko sant bax ngir sax na mu ñepp kat kenn gisatu la nga ne ngir Cheikh Moustapha ni mu def kenn gisatu li nga ne ngir Cheikh Moustapha ni nga def c'est Serigne Touba ye doom Serigne Touba yi fi sey yépp Cheikh Moustapha sax na leen Cheikh Amadou doon ba Cheikh Moustapha Cheikh Amadou Bachir non ñepp kat Serigne Touba ni ñokkat bu suppi dara ne ko bu Cheikh Amadou Bachir woon ñokk Serigne Touba ni ñokkat mbacke yow moy wal bu ko suppi ko yow do suppi ko yow xeyo no maam yiri ñokk ko ko baax dar nu ñep am joxe doxal be talib bi bo xamna no ngi lay ci suñu talib bi mu def lo do nu gis ngi Cheikh Moustapha bu na nu yoon wone ci teggu na ci aw da so won nu won na ko choona bi mu nara sonni ci talibam ak mbokam du musko ben serigne mo ko nangu ko sonne ci ay talibem ko mu amu ci won moram ñu bok ci Serigne Touba ñepp rafet lañ aw doxinam rafet lu it dem yari ak njabotam ci ak talibé ba nga xamni ñoom ñepp wax deug yalla ñi ngi dox Serigne Ibrahim Khadir daana wax daan Serigne Moussa Bassir am nak talib ci wet ak ci wetaliko lool joxina lool yalla ma baxé ñi ñew ci ay bisu mam fallu yalla xam and ak mom ci auto mercedes bu ko lañ ñu kewé joxon jox kewé joxon man la ñëw ci ndu xey blat wa amadou karim gay moy ministre de force terme mom la ma di sox yamal ma ma di sox moy out ci mo ci rew mi bobu dafa prestation surtout na tukuy da doon na bi Serigne Blaye jëlé kaddu da tënkoon ni muy liggéeyee ci yoon wi xam le ne yoon wi moo fi nekk bokk yi ak Touba ci boppam diggantam ak taalibe yi diggantam ak waa góor loolu nag mu séddlu ko ay cër waaye lu ci biir Touba dama ko dégg Serigne Cheikh dama ko dégg Serigne Modou Khadiane do ci jumaa ji dama ko dégg Serigne Cheikh Fadima dama diggante waa góor Serigne Cheikh Bassirou laa fi doxale maag talib yi nag doxaloo fi kenn maa ñëw rek ñi ma lim nag moom Serigne Dia mooy xadde ne ñi ma lim nag ku si ñoo fi man di ma wax leneen lu noonu ci ñoom na nga xam ne neexuma ca digluuma la bu rek ci bu tabi sama noppit naa xam ne mere naa la loolu tënk ay kàddoo moom Serigne Blaye yàlla baax ma it bañ jógee si jotaay ba ànd maa ngi Serigne Moustapha boobu Serigne Daal mi ci baraak boobu fi ñu si bàyyoon ci këram Serigne Daal na ko Serigne Moustapha noo dégg wax ji na ko lépp rafet tëj mbokk waaye man nag sama pire de moo ma si jaaxal ne ko ah ma ne ko Serigne Modou Moustapha kase mbañ jigéen la fi doxale woon dañu fellu daam drame la fi doxale woon man nag ginnaaw foofu la tabbi nanga ma wax laa ko def waaye dama la ñaan nag talib bi yi nga xam ne kenn du ko sëggante ak ñoom talib bi moo ci kenn jiitu wax naa yéen doxal lii nga sant waaye léegi
Parce que je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Serigne Moustapha ak niti diine yi nga xamne ñom la fi fekk kenn ku nekk ci ñom dafa am nu la Serigne Moustapha jappé won yow itam nga am noko jappé dafa bari lu mu dox lu rafetel digënté ñepp ci ay bok bari na digënté bu mu dox ba digënté ba rafet kenn xamul ni moko dox musuko ci téro ko la xasse japp ni tamit amul japp joxe li bayyi li dalay japp wir man nitam lol mané defar bokk lol di pousse bi ñaw ci yoon wi ak ci bokk bi ne ko baye melal señ basir ki da ko waxon ne ko lolou ñuy tabaxé ta dañ ko tuddé malu ab turel lol la digal yow basiru nga diko def ci yoon mo gis fo seenu fet fet rek nanu ma sa ngi def demal da lol la señu sala ko diggu lol kon lol mune lol moy liggey señ basir lo tax ñi nit luy taxawal yoon wi rek ak luy tax dara du ci meddi mo war doon señu liggey kan moy cheikh mohamed mustafa ci fonk diine ak fonk sharia waye haqiqa mom buñ la né cheikh mohamed mustafa saxel du ñëk dem ci luddul mom haqiqa bi moy bëgg señ touba gi ak talib gi ak fonk kilifa gi ak wamatu gi lol mom da ca nek ci kaw ñep comme bi ñu nak moy tuba ka wax bar na ci gono yo xamne yi seen fonku l'islam taxna fajar sax ci juma jël ngoy julé ci waxuma la nak yenen waxtu yi lañ fi fekk nga xamne lepp ab ligéyam la ñun yi nga xamne ñu la samp ñepp ñu ligéyal ko ligéyam bo mu ci l'islam mu def na no xamne taxon na mënatu na min keneen ku yul mom and ak ñun nak ci pass passam bu digër bobu ak farlam gogu ak yitim di koy joju nga xamne lu ci wax xir xir da ci daw ci gannaawum te duko ci mëna jot waye mu dimbali wonu ban and ak mom ci loola dimbali tare bi yep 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 yi nga xamne ñoo aju ko cheikh mohamed bachir ak yi nga xamne ni nangu nañ ak royu kayam ak nekkam rewteef dimbali len ci yoro way ñu ko waxe xamna ay julit lañu ay mourid lañu fonk l'islam lol fonk ak talib lol di dox ci sharia di dox ci haqiqa bi ma dekké baobab ma tok bes ñu ni ma señ mustapha bachir ne nga wuy siko koloban jog jaaruma sax ci señ cheikh pour wax ko parce que xamna ni farata lamay doy ma dem ñu toog ci salle bi tuuti mu ni maa sil ci néeg bi maa sil ci néeg bi mu woo sëñ Muntaka sëñ Muntaka ñëw mu ni ko tàllal sa loxo mu tàllal loxoom mu ni ma jëlal sa loxo nga teg ko ci loxo sëñ Muntaka ngeen fasante ko lëre mu ni ma ndax fi nga féete sëñ Cheikh la ma féete waaw tabaarakallahu loolu mak seigne muntaha ñu sekk ko te seigne mustapha bachir moko mo ubbi yoon wa mom bu ndike dafa yel da seigne bachir waxo ndax seigne bachir da nga wax ne da wax wa fi tuba ko wax ni neen de neen gile ji fele ci medina aljuma nga xamne kon mi ngi baye xel li l'islam wax ne bu fekke na juma am na fi te juma ju di epp gudd wa dekk bi jenn la wara do bon seen wëllëre nga xamne baye mbay jenn mi nekkon fi neena ma cheikh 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 mohamed bachir ñëwé fi benn fan wala ñaari fan nga gis fi cheikh ibrahima niass non la meloon nak wa lewna muy wa kër khalifa niass non la meloon nak wa kaneen non la mel mo leen kifé nak ci dëkk bi loolu nak ba cheikh mohamed bachir dikké bon tale mom amul jot gi cheikh mohamed bachir amon ba di fi yagge nam fi daan yagge waye ni nit japp loola japp lo ko ñu fi bayyi dafa bëgg mbokk bëgg ñu tuk bopam bëgg lu ay mom lepp mom ko ndëm la bokk mom ñu fi wal lim bëgg ci mbokk mom ñeko dab waaw
Serigne Abdoul Aziz Al Amine mi fi joge Serigne Moustapha Bachir daf lan wax ni moy sama secrétaire moy sama chef protocole sunu nganu Touba ge yeb dafa jël yeb tek ko ci loxo Serigne Abdou niko sétal noko organiser Serigne Moustapha Bachir mo ngi ko gërem ndax lu nekk def nako ci aduna ba xamatul lu muy def kon nak yal nako sen barketal yal nako barke mak ñu dal fa tabarakallah masal na dok yal na yalla masal ak bok ci mom Serigne Cheikh ñew Touba gar ci Cheikh Abdoul Hadj ñet ñet fan yoy ngam nga geppit ci loxom lako Cheikh Abdoul Hadj tegon wo seut Serigne Touba yi nga xamne ay rakam lañ boole ko ak ñom di len taxawul len mu taxaw ko ba ma seuk ci karo ci tagato Cheikh Abdoul Hadj dafa wax ci lamiñam sama tambali ay wax moy Serigne Moustapha Bassir ni lu bax lu ba li nga wax ci mom mom la lay gëna dëgeural ngir bo gisé moy sama loxol day door di sama loxol chamon ci tém la ak taxawayam ak pastefam ñi fi nek yépp ay akam lañu ñi téss di ay bayam waye fété dama ci rat ko xamné ak nangom motax mu fété ba motax na kon bala ma tambal ron waxtan ngeureum lu moko geureum man la lay jëk xéerel ngeex yow ñu jëfëlante gura man lan lo xamné lu ci mom la jaar li ci ci man sédik bi ñu ci waxtaané jëk ñoo geej bis beug lepp ci mom mi la jaar nonu ñu mo fété ci xéer gi ñu la mo fété ci bëj yépp yalla ko yalla fété fété man waxtu ma fi Seigne Cheikh Massane yonni daf may wax ni rek mom Seigne Moussa Bachir daf may wax ni nañu tassé Touba bu ko defé ma dem yendo gor gui Seigne Abdoul Hadj waxtan nak mom di ma Seigne Cheikh yonni tabarakallah Seigne Moustapha Bachir wax ci lamu cey wax tabarakallah ñepp nek ci jam Seigne Cheikh momi non fu la Seigne Moustapha Bachir soxla bu ma taggu wa demal nga wuy ji ko muni ma ndax ku meuna dox lu rafet la man de menacer den nit mosul dem kërëm séti ko poser ko problème genn am déception man mëna ko sélé bu mo mësan démé tam proxan daf may wax ni noppalul ba guddi muni ma ndax ay bokk guddi lañuy waxtaan bu ma démé ba nit ñepp teud mu yoni Bachirou Babou waaw moy ñew jël simba ma dem rek waxtaan ak mom ci guddi ma ngi fatali ku ndaysan guddi gi nu mu jé waxtaan mak mom ak Seigne Dane Mbacké ñoko bokk fa lañu tok di waxtaan ba 3h du matin wallahi ci lu bax waaw mom Seigne Moustapha Bachir xamul lu dul lu bax xam nga waxtanu guddi bo xamni yow ki ngoy waxtanal danika yeen ñaar rek yeen koy deg la cey genn ak la nga xamni li jele nako ci way juram man toujours dama koy citer a da ngay waxtan mom Seigne Moustapha Bachir munima sa bay Seigne Bachir day nena amna ko xamni desu ko denk ay bot
munima ki nga xamni bu xifé ñaxtu bu reggé bajantu néna kèn du ko denk ay boot wa ndax boot yo ko denk bu xifé gis ku ko lél lan ko waxon mu wax ko ko wallahi li dama koy netti ci concert yi may def man len ci mom la ko jëlé mu jëlé ko ci wayjuroon Serigne Bachir nonu mu ko don defé tiwaawon non la ko defé Ndiassan non la ko defé Layen non la ko dan defé tay baña sen non la ko defé itam Medina Bay ana minhum munziran salatun taqini sura aizu asir beggon na rew mi bayyi rew mi xel ba kep ko xamne yaangi Senegal am fi ben role buñ la jox nga diko jouer Seigne Moustapha bayyi won na la xel te ngo dan waxtan ak mom waxtan yu xoot yo xamne ken duko fekke laj ko li ak li lan nga ci xelat te lo xamne du affaireu marabu sax affaireu rew mi la Je suis un diplomate. Moy ubiku ba ñi jité réew mi wolu la ñe man la denk seen bop luy def waxtan ci yow Serigne Moustapha agone fofu ak Senghor ag fi ak Abdou Diouf fekk na ko Touba benn bis ñu tok ma ñew jox ko sama adiya rak talibé xal bama ko joxé lama ko jox Aladji May Cissé mi ma andalon yanu ko yalla yene momitam ñew ne ma kat amna ben kër buñu wara yok ci bo paré visite ndax juromi kër lañ préwaron buñ fi joggé dem ci khalife ba tek ñaari kër amna yeneen ñaari kër xam señ bi dégg nako señ Moustapha dégg nako biñu joggé di dem lamu kin leen mune ma kay yobul li ndax li préwaroko won dama ko joxon mom lama jox ne ma comme Aladji May Cissé la ñi ngi lay xaar kër gi ak kër gi te ñepp surtout Seigne Mame Touba la Mame Seigne Touba la li nga ma indi lon yobbu ko nga jox leen ko man dana xaar man Senghor neena te lool man ñu wax na mako Serigne Moustapha mus ko wax lu teddiko président Senghor ci bopum wax na benn bes mu ne ma li ma neex ci Serigne Moustapha Bassirou boko laaje lamu xelaat na lay wax même bu la neexul kaddu gam lay wax yag moy doon li am yalla dafa defon ak deug ci lamiñam ba lu mu wax rek lolo mo ne ci xolam president Senghor wax na mako man ni popa ngi parce que frère soir Serigne Moustapha Bassirou 5h30 6h ma yexi mu woma ma ñew fekk popa ngi ma dajé ak Serigne Moustapha nuyu ko ziaré ko ñu tok ci salon bi ñu woma kérok lamu wax ne Serigne Moustapha mi fonk na ko trop ndax amna jaxl yo xamne suma ci yegge suma ko woy mom dana wax la nga xamne mom la ma citoyen wara wax lepp lo xamne li Senghor war na ko jël ci décision bo xamne wi Senegal yi bla concerné dana wo Serigne Moustapha ne ko li kat dama ko bëgg jël ana lu ci djub ak lu djubul dafa ñu nit ko xamne da ngay ñew rek tañ ko yobbu da ngay fexé li ngay dox bu fekke yoonu mu benn ca dara da fexé mu leer ko nañ tay dañu la yaata tax day discuter day casto day xëc dafa yam responsabilité su ko defee bu demee ba xam ni yow li ngay def intérêt yam la amu fo fo yam fo yam la yaa fa yam la sa bokk secret déjà kenn du ko révélé yoo xam ni yi Serigne Moustapha moo ne bu mu am mukk Senghor bàyyi ko yoo xam ne bu ko defoon dana di coow lu bari waaye lu ko ci Serigne Moustapha mos ne bàyyil mu bàyyi président Diouf ñëw Serigne Moustapha jàppale président Diouf pour l' intérêt du Sénégal Serigne Moustapha moom lim ñëw moon wax ab Diouf amul kenn ko ñuy wax ndax doonu xarit duñu dafa gëmoon Serigne Moustapha loo doon homme d' état toujours Serigne Moustapha mi ngi sàmm diine c'est la c'est c'est
Seigne Moustapha Bassirou bobo tan neena deug na demay wax ci mouridisme xamna ni nit mourid la ma di ko seddi mo la tuwa bu mako fekke ni ko suma ko fekke jurbel dem fa suma ko fekke porhan dem fa rew mi yeb xam ko mu jappale ma bam ma jappale dama jappale ci lu wer ñepp xam ko talibey kwa kërma ñepp mu wax leen ni jappale leen Abdoulaye ñepp ñam ñi jappale ko nak lolu lima may doole ci bima nekk président ci la bok dimbali na ma ci lu bare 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 ndax dama lan xelal soy mu ñu wan sét ci ko dan mu xelal surtout bima nekk sax CDAO fofu la gëna yagge de def na fa fukki ak juroom ben yori na fi CDAO lomé dan ma xelal lool wax deug dind na ci man ay jiko yu bare bare ndax xam nga ki yomona yenn di yëngatu bo mu waxé len lo xamni man na ki dama dan way dama dan wax nan dama dan digël nan ma da ngay am xel di xelli bu muni téméré nak ben yett mo len di sam way ñaar fukki nit ñaar fukki yar la parce que mo ni ko nek yaram la kon surtout bu ngeen xamé ni bokk len sax melni rew ñi nga joggé Togo ñi nga joggé Nigeria ñi nga joggé Burkina Faso wala da ngay set ku ci nek ngay doxé ak mom bu le naré bolé ben boom du yegg parce que yu mel non la ma dan wax ku ne mbay ci Sénégal dañuy wax Amadou Bator waye day sama jambar goge nit ñi gis ci man ci mbay bari mako nawé Serigne Moustapha moko duggal ci man lepp luma da def rek damay xol ci Serigne Moustapha lum sumbu nim ci saxé ba am résultat mané may kat duma sumbu dara té di roccu ndax rek dafa metti Serigne Moustapha mbay mom kenn mënu ko wontekalé kenn ndax dama len di wax ci affaire mbay nor la ñëk sercé né Bator ke yow mbayum nor maliki duugal sax ndax ci mom la ci ndigalam la commencé mbay chef d'état yi itam say mo bolé won na ko ci ño xamni wax deug soxla won nañ koy gis waye musulo nugo dem fenn waye wax deug de tan ni mu yobante ay ñaan lu nek dañ mu ko surtout ki ne kon to mu dan waye ko xam Serigne Moustapha xamal nga ko ci liggey nim ci melone acteur de développement la mais médiateur social aussi Serigne Moustapha waxuma man liggey gi waxuma sel gi mu sel waxuma soplu gi mu soplu waxuma jox gi mu jox bopam soxna jaaru bu sa waye mom Serigne Touba kep moko ñow lu mu def lu nek lu mu reey du yeg ni def naka sax ndax lu tax lu ko ñor mom Serigne Touba kep moko ñor man dama kay sentir lu bari dan na ma wax ni kër gi nit ñi bari nañ fi waye doomu ki talibé fi ne lu mu wax rek dañ nan waw ñu bëggoon moo di ngay ñëw toog ñuy disante yow da nga ma bu ma waxee loo xam ne lu dul noonu da nga ma wax ne Serigne bi gisee ma ko noonu waaw loolu la de sorte que ci yëpp xam nga liggéeyu kër maam jaaragee liggéeyu daara jee lépp lu ci ne maag moom dañ ci daan waxtaan loolu da dafa am benn affectation bu ma amoon bi ñu ñëwee mu laaj ma ne ma dégg naa dañ la affecté
mel ko amna ndax fofu baxna xam nga waxu wax ke dafa ndax fofu bax mel ko afu de baxna amna daraja waye dama da am si alal wax dafa soppi ko wa ndax ney de poste yi di nga am daraja waye da nga dan am poste bi gëna tuti mom moy upp wa mer dama te nga sante yalla mune ma te nga xol baykat yi nga xamni ni liggey juroomi weer te buñ ko jaayé duma téméré jundi ñu dund ci at yow nak ñet weer jot nga am ay million da nga wara sante yalla ah man ko mëne mbacké ma ngi djéggul sax waaye man de yeesu buntu bi ku ñu mëne di wëne tam sëngëre moma gënal na waaw tala ma ñaanal waaw ma ñaanal mujju ko moko señ basturé señ bas na ma daal nañ déluat ndax lool doyu ñu déluaté wax ko nako daal moom dafa bëgg ñëw di tuup wa bëggoon yassa ñëbël mu na ban nako sëkk dé man nako sëkk ba dama yess la sama ñëbël ci lool rek mako wax man dama ka nat ba xamni ki dara ñor ko dul señ Touba motax suma da ñëw ci moom señ bi rek la daan xëñtu waaw te fuma ko gisé rek damay limay wax nima ko daan wax dama ko wax da ngay dalal xelu talibé yi saral sen xol ku doon topato talibé mi la aussi parce que procès yi ma daan dénk dossier yi ma daan dénk toujours ay mbiru ay talibé mi la wala ay talibé jambour mu wolo ma dama diw de dama bëggoon nga taxaw ko lu suma talibé diw la dëkk waaye yaakaar gi mu am si man ndax xam ne ne man am naa sañ-sañ si yow moo tax mu seet si ma pour nga régler ay problème am dama bëgg nga topato ko nu mu gën a gaawee Serigne Moustapha Bachir dafa wax ne man de ma sañoon sama taalibe dina am ngërëmal waajur sama taalibe dina fonk diine sama taalibe ay kilifaam dinañ ko wóolu sama taalibe tamit dina ràññeeku cig taalibe te ak taalibe balaa nga koy doon da ngay doon jullit xaqam soog doon ab taalibe dafa am loo xamee ni saa yu ne dafa daan feeñal fu ñu mësa nekk di jàng moo xam ñuy jàng xasee wax oxraan waxtu ju ñu jotee naan bàyyi la ngeen def ko ñu gis man suñ digganteeg moom xaw naa yàgg ndax nekk na mag Serigne Bassir juróom ñeenti at doon nekk moom ñeen fukkaat ak benn yoo xam ne fu ma ne moomu fa yóbbu doo ngay tarbi yi itam ni mu leen daan def bu nooree mu di leen mu di leen yóbbu leen fi barab dajale leen fa ndax bañ taxawal bu nawetee mu di leen liggéeyloo tayit liggéey bi mu leen liggéeyloo itam da leen di taxaw di leen seet mu Serigne Moustapha moom du def lu mu xamul lu ko waa di defal dana ko xam ndax na nga koy defee moo la koy wax te itam boo ca defee loo ca war a def moo koy dindi boppam kenn du ko defal loo xam ne nii bëggatul lu mu ko bëggee bu dee tabax ak bu dee kër gu muy natt ak bu dee dëkk ak lu mu mën a doon day wax nii laa ko bëggee te noona dana aw yoon gu kenn ku koy mën a dindi man faa def lu ko gën du am koo xam ne ki doomu aadama nga mbaa nga xam sa Moustapha Bassir xam nga ko ci moom asgor la ab jullit la ab talibé la ku dugg boppam la ku bëgg bokkam la ku bëgg talibéam la ku bëgg nitam la fii di gis naa fii mu taxaw fi ay talibé taxaw boo xam ne bii bu ci yemoon nit doy na ab talibé waxuma la ak àllaaka la ndax talibé mun mu soxla nga taal sa oto yebal sa doom baa nga yebal sa jëwiñ la ci war nga def ko bu kooku bu ko bi ca tëj waree nga wax bañ tijji ko la ci war nga def ko ci parce que jëm si Moustapha foo natt xelam ak xalaatam foo ko natt seet nag weesu na ndax da ngay dem ba defee ni ba kattam xel da ngay demee ni kii li muy wax yàlla ko wax loo baa muy def yàlla ko def nga dem ba defee ne képp ku mbokkal Serigne Touba xam na Serigne Touba loo xamul mbaa man ci loo xamul mbaa mu def ci loo dibul seet dara muy ko néglu ak taalibi lim am lépp ci Serigne Touba la ko ci la ko delloo lépp lu ko Serigne Touba defa rek delloo na lu mu loo xam ne nii tegni seen la Serigne Abdoulaye waxoon ne yowmal xiyaama day bay naa sama am Serigne Touba nunteur bi sax ñu ko war njëkk a wax ndax képp koo xam ne kii suuf nga jëbb Serigne Moustapha bu ko sa yitte matee mbaa sa téere bi mat ko defal na loo xam ne lii kenn defalu la ko loolu nag dan koy sant yàlla ndax lii sant gi moo di moom ànd ak ku mata àndal boo manqué mu matal la boo matee mu dolli la kooku moom yàlla defal na ko Serigne Moustapha si ñu ànd ak ñëpp noonu la àndee ñoom kenn ku ne la war ci moom defal na la ko
beaucoup fa mbokk yi la tambalé mbagol saloum kadior bawal njamour fofu dem la waji ne won kadior ma jaan fofu dem ñu ni seigne bissir néno way ko fi dem ci seigne soir da ngay wax dem seigne soir defal mo jangale kat la won ku ko top de waxuma ni do joom de way joom du yom jeuriñu mam diara gi nga xamne da ko donu ci seigne bassir te nek ko ak nam ko defé ak nim ko xalaté ak nim ko organiser lolu ku ne xamna ne mo taxit nonu mu ko xalaté tem may ak suñu borom la manon na ñak ndax amna yu bare bare yu mu def yo xamni ni ken sentu ko won bu ko def ton ken du ko xalat waye bam ko defé xamnañ ne li ku yalla may rek mëna xalat li ndax lu muntu na ñak la ay seigne moustapha dafa neex andal jambalo yo xamne du tit du jaxata ñen tay itam loko wax dana tay ba li jënt ko ba mu jeex ku neex andal la jambar gi ci mom nak kene amuko ñu may ndé fi ñu jox ko Allah bi yépp jox ko plan bi wama na plan ba nga ni tool yépp jox nañ mako luñ bëgg ren rek jox nañ mako nang ko les nak dana fi yebal sa bay assam bay mu ñew ngeen les ko yëkëti dar go xamne neexuto ci mbolam ak der la go xamne fe del ci bal joxma ak fetu ñaar ngeen ni muddu makk mbay me ko mom mu jox mako ak ñaari paquet bal nama to la bu nga les ko bam melni plan bi ni melni nga defal mako ci ak lu ko seigne bi sawarna ci li nga xamne mom la dong yi daan bay ci dara ji ñek yoy mom la tabaxi juma ji ñepp dañu xey suba gis ko mu tambali ko muy taxaw ak dox muy taxaw ak dox ba mel ni tay kon nak programme lool la waxal lol dara ji nak waxi nopi mom l'islam gep lako defal rew mi yep lako defal khalat bi khalat bu reey mo xamna ni buy continue ba fawla te mom itam yalla ko ci dimbalé manon na ñak waye bëgg gi mu bëgg liggéeyal yalla motax bi mu nekké soxna jaara fas yene liggéeyal soxna jaara ngir yalla liggéey bu nga xamné muy dugg ci lim gënonë bëgg moy alquran liggéey bi mu ci liggéey liggéeyal ko ci suñ soxna su tedd si nga xamne moy señ bi rek ndax moy buntu señ bi ndax moy soxna si nga xamne amna lo xamne kenn musuko am ci jigen bis be mu am ak dekk be mu am ñi liggéeyal yalla ci l'islam bari na way kenn musuko ci am kon ni señ bi ni may ko señ bi bëro rek ni la soxna si bëro mom mi nak yalla may na ko ci ndam par xani ko dundale nga xamne cheikh abdul bashir bu ko dekkale diko taxawu waye bayiko fa nak développer ko développement bo xamne fum agate gina yalla mom la ci xalat do na ci dañu ñu tuddu ci keur mam jaar ga wa kon lola liggey bu reey reey la bo xamne dañ koy fateliko te diko ci bari lu meena roy ci mom motax damay wax ne proxane ben qasid guma dabba da xewon ci soxna jaara da ci wax ci biir ne bo siare dem proxane bo nopi nga siaré nak soxna ci ñaan ca waye nga siaré wa kër Seigne Touba fa nek muy wa kër Bashirou ndax ñom ko day ño xamné dañu té lim gëna yar wa kër moy discipline wa kër Seigne Bashirou dañu am yar dañu topanté go xam ñepp lañ ko sédel ah bon ko ku leen xam ak ñun ci lañ bok du wona ngone bokku kër Bashirou ñepp kër Bashirou lañ bok ndax ñak bokku kër Bashirou worut kon légui seenu topanté ak seenu tarbiyé ak seenu talibé Seigne Moustapha daf ko gëna incarner motax mané bo ziaré soxna ci bo nopi ba ñaan fa la nga fa ñaan ba def fa la nga fay def nga ziaré wa kër Seigne Touba fa nek muy wa kër Seigne Bachirou ndax dañu am bari fuñu jaar ta kay leen fa jaaré di ko makka di suñu serigne bi Cheikh Abdul Bashir wa tax mané légui sallim ala bo di ziaré bo nopi sallim ala ahli baytin lazamu adaban tawadu'an khudaman dil barra shuja'ana qad durribu min khabirin alimin wari'in bashirina shaykhina rabbahu mawlana raqahu safahu bahrun la nadhira lahu فارخ بعده موسوعه هادينا فتبارك الله فهو موم واخا دغ يالا موم لام فا ديف موم نييب غيس لا ام ديف موم جي جيف ما سك جو خامني خامنا ني مامم سانت نكو غريم نكو نخ ديفال نكو لو خامني با ادني توكي
lan la fi programme won mo dana fi def lu mal ñaar jundi nit ak yu top ak ñeleen di taxaw kon xam ngeen lool kon park bu yaatu lay doon te effectivement park bi non la toll mu wax ne li tax ma dag fi keur go xamne keur maam jaar la nit ku nek bu amé dekk itamit war na fa am keur bopam go xamne kuy ganam fa ngay nek kuy nitam fa ngay nek itamit bu fi nekkon tamit fa ngay fofu lay nek li dafa doon lo xamni li lenn la ci ay jëfum ci programme bu ko defé la nga xamni yit mom moko jitu won moy keur mam jaara gi bëgg lu bolé bok ñu bokké xalaat bokki pass pass bokki yéene di yëkëtëno di dalando loolu mo taxon mu sos keur mam jaara gi ñu soxna jaara bu nekkon programme ne ci keuram itamit dana am ak jabot té jabot bi mëna du doon jabotu bopam jabot gamuy doon moy jabotu l'islam gi nga xamni moy ñi ñuko tuddé mono sonna jaar su nekkon ci kaw suuf ku ko tuddu dom ding ko jox ba li tax ñu ko tuddu dom moy bëgg ci jikkom yoyu bëgg ci barkem bi tax ku ne diko tuddu dom mu ne kon nak buma ko fa defale keur ba nopi dina jël mbolam ko xamne waron nako yor ci jamono andi ko ci biir te kenn gënu ci ay turandom li nga xamne dañ ko duppé mu daldi xalaat ne buñu fi nekk tamit kat tam nekkon fi ak ñoom limi def mo daleen jangal limi jangal alquran jangal leen diine motax mo ne kon dakoy def dara juromi temeri turundoy soxna jaar yo xamni joge nañ fu nek ci bir rewmi ak ci bitim rew ñew fi ci dara ji mu def ko lan muy dara moderne dama leen wax ne leen bu ne dara moderne def fi la jëkke wala kenn jitu ci seigne moustapha bassir ndax dara ji bo gisee nim ko jangate ak nim ko teurele rek defena ko waxati dara moderne wala ngay wax jang mo xamni mu tege ci yoon la alquran na ca lepp na ca té mo déppo ak jamono bobu da ngay xol paraxam yi sa xel di dem Seyd Moustapha ñun jigéen ñi war nañ ko ci sant bu baaxa baax ndax daf ñoo may jom daf ñoo xamal na ci ngeen bok yeena jitu aduna bi yépp xam nañu taxawayu paraxam li nga def ci paraxam delon jukkel fu way jukku tedd ji di mam jaara ñu gis ko ci jaara yi nga xamanteni mom lañu jaglel turundo yi xam limuy def ci njabot gi ak ci rew mi gis sa taxaway ci walu mbey ak lepp luy suxat kom kom rew mi tay tak nañ ne gis nañu ne barab bi nga xamne moy barabu soxna ci barab la bo xamne ñaan yalla defal ko neena mo taxoon mu wax president ne ko li nga xamne mom ngay ñaan fa barba yalla nako yalla defal kon lolu mel na ne amna yow itam na nga ñaanal sa bop ñaanal rew mi nga xamne ya ko yor tay ndax lo ci ñaan xeyna yalla man lako defal yar bi ko bayam yor mo seigne bassirou ci jamu yalla ak liggey da ko sanjal ci sa suné mu top alibi du gor di fa yar ay talibé ngir ñu mëna jarignu seen dund ci aduna ak ci alakhirah madhi muhammadan binazmin wa nazrin wa huwa al-mimmasatu busuri kitabul ali wa sunnatul lati ya ahdami amana wuzur arab bi de serigne bi mi ngi ko sant ci 1981 ah bi ngi koy sant nak fi xawon na day war lol man nané ab sen le won sen bu mak bo xamné danaka betima bi man nané xawon na tolo gudday bi ci kaw wa dekk bi tuddewon ko segi mbam
bi yalla dogalé mu défar ko ba mané fi dëkke mu daadi jënd fi nga xamné moy quartier bi tay yalla dogal biñ ko lotissé mu daadi fop ay talibém sédélé len ko daadi wax né quartier bi nañ ko tuddé Touba Pout yalla dogal Seigne Moussa mi fi nek tay mo andon ak dongay mom mo don taxaw dongay naka jek fu dongay jëm moy and ñu mo leen don taxaw fi Cheikh Awa Balle mi nga xamne mom le fi seigne bi deul tay ba mu nek ba tay ji kitabul ali wa sunnatul lati ya ahtami amana wujur qusur bokki bo ngeen deme put li moy tol ba nga xamantene bi Cheikh Moustapha Ibn Cheikh Mamadou Bachir mo fekk fuñ da wax Seugui Mbam mo transformer ko littéralement bañ difa baye lo xamanteni bi même condition yi baye ci Europe ak ci États-Unis diko jaay ci bir rew mi ak diko jaay ci bitim rew bokki jul yépp ak wa Sénégal ci jarino kon li c'est un bon exemple de développement un bon exemple ci agriculture bo xamanteni bi ñepp wonañ ko ray d'ailleurs lolu sax ma waral état bu Sénégal djel centram ba nek ndjol duppé ko Cheikh Mamadou Moustapha Bachir nit ablegeyam ci walu mbay ak ay compétencesam ak résultats yi nga xamné amna ko ci walu bay muy baykat bo xamanteni bi réew ñepp xamnañu ko té ñepp do jël exemple ci mom ngir mëna soxoli Sénégal 1987 le mo indi put fekk bo ma ngi won nawel ci sama mak di sama serigne Moussa mu indi ma fi put liggéey bi ñu bayé yalla défé mu yé 2007 ci denkané won ni dafa bëgg waxtu fi joggé itam liggéey bi continuer di dimbalé njabot gi di dimbalé doomu adam yi nga xamni ñoo fi doon liggéey ndax yalla def na fi naka jek luma jooni nit ci waxtu session dañ fi nekk di liggéey ñeneen yi nga xamné nekkon nañ ci daara gi do ngay tarbiyé waccion itam di ay employé ñu bari day ñu fi di baana di liggéey mu juru économie mak ci Sénégal mburu yu lujum itam bari na marché tiaro yi marché yoy dem ci Sénégal fekk fa yo xane dafa joggé won ci tola yalla sutural nañu ba lolu mënu bayé won ngir bëgg nit ñi di fi jariñu lolu mi ngi wéy batay li fi nekk ci ñi fi liggéey warna na mat 600 personnes muy juroom ben témèr warna ko mat ci usine bañu traité haricots yi au moins ñett témèr ba ñent témèr dana fa nekk 1200 dal presque dana ñu fi nekk di liggéey ci walu ñi di récolter ñi di employé ñi di def triage sante ko ñoy yoy señ bi ay contrat d'alarme ak ay tubab di liggéey ñom loolu itam ba tay dagut ci loolu mu ay italien lañu liggéey lool fi ñi ñom la nekkandol ci liggéey am Moustapha Bachouri en Baké je fais un grand salut et je dis que la ferme c'est très belle et aujourd'hui je peux dire que nous sommes il marche bien ça marche bien c'est ça que nous devons améliorer encore pour améliorer, c'est ça que nous devons faire encore. J'ai beaucoup d'investissements ensemble. Lolo kon melni ni lim ñu bayé won bëggoon muy ñi am ba tay. Nax dafa wax né dama bëgg liggéey bi wéy ba nit ñi di fi jëlé seen dépenses. Ku ñëw liggéey fi bu ngone nga am lo mëna yobbu sa kër. Bu ëllëgé lolo man da na ma fekk fuma tëdd. Lolo daf ko da wax. Sama yitté ñëpp modi ñu xam la leen taxa jog. Modi ñu xam la leen taxa jog. Am la leen taxa jog. Am la leen taxa jog. Kon nak defena ni ñi fi nek defena na ñi fi nek sa bénéfice modi rek ñu liggéey lu mëna dundal ñu liggéey lu leen mëna dundal ndax suñu ko liggéeyul tam fu mëna jël lu ñu dundé dana ko def li nga xamne mom la soxla ci ñom ma man ko am lolu modi yor leen fi ci diiné jangal leen ab liggéey lolu doy ma sax ci barkem ak yeneem jum amone ci liggéey lolu moonu ci dimbalé ban nek di taxawani ba negeni lolu nak motax ñi ci sante yalla bu baakha baax di ci sante Serigne Touba diko sante mom diko ñaanal sun borom fayal ñuko ab liggéeyam ak taxawayam ci Sénégal gep rawati ni fi ci put man na né ñepp ci jarignu Cheikh Moustapha Bachir Mbacké jerejeuf Cheikh Moustapha Bachir Mbacké jerejeuf nun wa put day nun ñi nga sante yalla bu wéré wér ak dëkk yi ñu wër village yi nga xamne ño wër put ñom ñepp ci tollu Cheikh Moustapha Bachir dañuy liggéey
Seigne Moussa Bassirou jogé pour ñew nak Ross Bétio exploitation rizicole kenn ku ne xamna né sen état du Sénégal ñi ngi wax ci autosuffisance alimentaire kon tay Serigne Moustapha jituna état ci autosuffisance alimentaire ndax bo démé Ross Bétio tay ay hectare yu bari lol la fa Serigne Moustapha exploiter ngir mbayum ci fi na bokk na ci fi mujjé sos ñu ko sos tambalé ci 1978 bo Djibril Sel mo ministère de développement rural moko joxon ñeen fukk hectare ci feñu wax ngalen ciatu ndar dama ko joxé nak be 79 im 80 mu jox ma keuy bam ko bind mo waji bi su bind ni ma nañu sayet gi wan len keuy bi ñu war ma fuñ ko jox ci ngalen ma ngi fekk secrétaire général sayet toy wax Amadou Abbas Ba mu jëne doot am ministère mo la fekk muy secrétaire général sayet ma ko wax wala keuy bi fekk Djibril Sel mom ab ligem jeexna bañu andi señ Lamine Diop mu wutuko ci yeex señ Lamine Diop nak la ñuy sayet ngi topto loli abafa ne ma li nak ginaaw ministère Djibril Sel moko defoon te ministère bi dafa yees dañu dal ci ministère ba mu yeesal keuy bi ma tan fi ministère ci maro waxoko mo nako nako laf ba wudik bu mu ñewé 79 80 81 82 ba 83 dañ lewen job jeexal na Djibril Sel jeexal na Omar Khassoum Dia nek PDC yow sayet bëgg wala wala yi gëna mëna bay bu baax bëgg jitt fuñu ko mëna royé mu tamuy wëlëré Seyd Moustapha Bassirou rek Seyd Moustapha Bassirou mu Seyd Moustapha dama bëggoon nga ñëw walo ngir mo jappalé ngir nga liggéey nga wala wala mëna roy ci yow ngir personnage bu juuf dafa bëgg mbayum ci mi gëna yatt ci réew mi mu sa daal ko bëgg Omar Khassoum Dia ñu sa gëmi ko mom ñaar ko jox fi ci sayet luma témer hectare ci delta défaral ko ko té min taxam mo andi donga ye 84 fi ñu taxaw tay fenn la ci tool yi nga xamné mom la Serigne Moustapha daan liggéey fi ci walo ndax tool yi mu fi am dafa nekk ay barab yu takaliko secteur bi nga xamné mo ci gëna jégué Ross Bétio moy bi ñu tuddu Grandin amna fenen fuñu wax delta nek ci penku mundum fiñu taxaw tay moy fiñu wax Touba Diouss mbokk ju toll yi mag yi nga xamni mbokk na ci Serigne Moustapha ñeuk taxawul fi ci walo di jox ko secteur 44 buñ ko joxe secteur 44 nga xamni dañ ko bayyi won dañ ko abandonné won parce que ñu xone kon dañ ko abandonné né neexuta liggé ah mom mu ñew ak pastefam liggé ko liggé bo xamé né bi bu yeb bu normal ba nga xamé né ñi nga xamé né bi sax dañ fi dëkk yaakaaroon né mënunu liggéey bi gis nañu yému ci liggéey bi nga xamné sëriñ bi daal nako liggéey ci lool nak lako sawet di gisé diko yok ay hectare ag na ci 135 hectare 60 waaw 135 hectare 60 ci quasi mundum bi mom la Serigne Moustapha baye souf kasi bi nga xamne moy kasi bi nek son Ross Bétio bi amna fi 70 hectares yo xamne mom da nañ ko bay waaw nga xamne boko sété légui da fay nek 206 hectares virgule 50 ci biir lool itam changé na li nga xamé ni bi non la nit ñi doon jappé liggéey bi parce que liggéey bi mu doon liggéey woné na souf amna njariñ ak liñ ci gënne warna am njariñ mo taxna ñi fi nekkon gën nañu jappat suuf bu baax indi na fi itam lo xamé ne li ci biir daara yi la nekkon parce que dafa nekk ko xamé fi da fay def éducation da fay éduquer mais da fay def formation professionnelle ndax li tax muy def formation professionnelle moy képp ko xamé ne ki ci daara ji nga nekkon ci nga xamé ne ki a jow nga tracteur fekk na mom wud na tracteur ba nga ci jang ba mokal so a jow auto wut na fi auto ba xamne da ngay jang bu mokal nek ci daara ji so a jow leneen lo wax moissonneuse batteuse yi nga xamne mom nga gis tay
amna ño xamné ci biir daara ji fi lañu ko jàngé ba mu mokk ba nek ay professionnels madhi muhammadan binasmin wa nasrin wa huwa al-mimmasatu busuri serigne mustapha bassirou mbacké dafa daldi dundalat mbollem dekk bo xamanteni bi wayjuram serigne bassirou sanction nafa wala mu amone fay toll marsna ci lim dekk bi di touba al mahrusa ak ngiarem ñu gën ko xam ci jurbel ci sëñ bi daal nekk ci kër bu mag gi li fi daal def it moom la fi daal def toog fii di dimbali bindee fi di xam seeni soxla di leen ca dimbali lépp lu lëj mu lijjanti ko fu daay tàkke mu fay ko fu ay am buñ ko waxal wala bu ko yëgee dana solo dàllam dox ko ba mu sedd guy kenn du yëg nekkal si bindee fi yëpp ami personnalité bo xamné ñepp xam nañ ko ci mom bu tegg fi mësa jot ni ko señ bëss da def da ko da def koor bu mësa jot lim ci da def la koy def tam xal bi ci yëpp ba ci gamam yi nga xamni señ tuba ko da defal mom di fi bërndel ñin ni ginaawam señ bëss di ko def ci ma fekke lepp ba mu ñëw noné la koy def bu fi mu tollu ba ci gamu rek jaawon ñi lim señ bëss di defoon da ko yok way wañu ko lu fi defoon rek bu defoon ben def na juróom ñentam wala fukk loolu li ñu wax ñëpp mën na koo ñu bari mën nañ koo seere ci waxantu ma it li ma fi bokk taxul mooy wax ko dama wax sama diggante sama taayi bamel li ma xam ci moom fii ci kër gi fii la daa nekk heure yi la daa génn daa bañoon nañ ko ba di ko annoncé ci rajo bes 11h lay génn ba midi ngoone bu génnee ba julli timis waatu amone ko bokk bu mo go xamni tay ma nga ci mbuday fofu ba fi seigne beñe fofu la dandal seigne Moussa Mbacké tay ab taw mo ci ne tay Daru Salam tip mu tegon fa seigne Bassirou Mbacké tip ni gën ko xam ci seigne Bassirou Mbacké seni mi nga xamne sax moy actuel maire de la ville de tip mom ak rakam serigne Massamba Mbacké ak Kaolack mu tuddé won barab ba Touba Ndorong Sagata mu bay won fa serigne Chouhaib Mbacké domam ak Magui Talibé ya fa nekkon Serigne Touba Kadior Serigne Bassirou nek sañ 1938 ñu tay sañ fekk na wuraaji ci fi ci guerre da dem dëkk bi ñu wax ndam ci la serigne bi ñu wax ma balo nekkon fa te xeb serigne Sa Bassirou bi may indi fi dafa wax ne kër gi dañ ko defal rom egg cheikh magui sonni ci lool ndax ma nga tambali won ci ay maam ak baye bax ci mom mu fete wo ko def ci li bu ci def ma bañ mu rap kenn dima kenn di fi jaar dima yedd ila bo ligi xum bo fekk serigne Bassirou xum lu ma koy laaj motax ma indi fi abo mi ak ndayam ndax jëmmi kër gi dana ñor ak Daru Salam Kayel fi nga xamne mom Cheikh Mamadou Mustapha fa la gane jamono nga xamne gannaaw bi wojuram daf ko joxon Serigne Mustapha Lo Abdourahmane Touba Saloum ñu gën ko xam ci Boulen mu bayyi won fa Serigne Abdoul Hat Mbacké domam yusaqiru ma yasa biman sar bi taysi wa wa khadiru fakrim bi Kafrine mu bayyi won fa Baye Modou Mbacké ak Magui Talibé yim andulon liggey bi janabu haqiru hamidu bihi rabban waliyan yaqulu li Tess mu bayyi won fa Serigne Mout Cheikh ak mbokki talibi yi nga xamne ñom la andalon liggey bi Nabi
Touba Guédiaway à mon cap ci Dakar mu bayyi won fa domam Imam Serigne Cheikh Fatma Mbacké ak Magi Taliba ya fa nekkon ñu da dundal barab ba kërëm gi nga xamne moy Guédiaway mu tuddé ko Darul Minnan bi mu koy tambali dafé indi domam di jëwriñum di Serigne Moussa mi nga xamne tay moy taam toge jotaayam bolé ko liggéey kër yi muy dongay mu taxaw liggéey bi man ñi muy ñu ma fi ngir jakka ji ak lepp lo xamne taxawayam mom la wara taxawé du fi neeku ñu taxawal ko bima ñëwé ñi jël matériel bi yépp tek sama loxo nama lu fi way jël nang ko bindu luñ fi diwol nga bindu kon xamna lu bare bare ñu dugg ci kër gi ndax ma ko doon bindu ak dekk bi ñu wax pout abbi bi bunyati fasaka ala al mawla al karim yasiru alayka salatun min hujjal musalliman ma lahi wala sabi nima budu ak beer ak bambilor mu tegon fa domam serigne cheikh awa balla mbacke mu and ko ak rakam serigne khadim mbacke ak magi talibe yeñ ci andalon mu da dundal barab ba piawon mu tegon fa soxna fatim mbacke mom serigne abdou latif ak bokk magi talibe ya fa nek ñu da dundal barab ba fi ñu ñew tay moy keur cheikh mustapha mom cheikh mohamed bachir ci tuawon moy keur go xamni ming ko fagul bopam gannaaw serigne bassirou mbacke ngir weyel yene serigne bassirou mbacke fi ci tuawon def ko muy keuruk julit yep waye def ko muy keur talibe yep defon ko muy keur serigne touba ndax mom cheikh mohamed bachir mom fi ci tuawon moy domi cheikh ahmadou khadim ci nga xamni fagu won na fi keur lolé nak gannaawam bi mu démé ci atum 1966 domam di ab tawam di ab talibem di ko xamne moko yaral bopam di cheikh mustapha mou cheikh mohamed bachir ci la weyele beugou ko serigne bassirou goge ba tax mu fagu keur gi bi muy fagu keur gi nak bobu dekk bi ag ak siwul fi waye mom ci gis gisam xamone na ni dekk bi luy jëm kanam la luy gëna yaatu la domi Serigne Touba yi fi fanan takuna lol ak seutam waye njabot gogu ñu tuddu di tuawan di jabot mam Eladj Malick tambalé ci mam Eladj Abdou ñew na fi ay yoon fekk fi Cheikh Moussa Bachir Diassan ñew nañ fi ay yoon fekk fi Cheikh Moussa Bachir lolé nak lako sabab moy Serigne bi sa yu massaane ñew fi ci kërëm gi day jappé bopam ni dekkando la ci tuawan ba bala tok day dem nuy ji bokam yoyé bañu yek ni ñew na mu soga ñew tok tambli nganam mourid yépp fekk ko fi julit yépp fekk ko fi non rek la daan dem ngaay mu bayyi won fa domam Serigne Makhtar Mbacke ak Magi Talibe ya nga xamantene bi ño andon ak mom liggey bi Louga ak Thiar Diam moy bayi won fa domam Serigne Fallou Mbacke ñu gën ko xam ci Serigne Fallou Thiar ak Magi Talibe ya fa nekkon ñu da dundal barab ba Thiel Maha mu bayi won fa Serigne Moussa Mbacke ak Magi Talibe ya fa nekkon Keur Momar Sarr mu tegon fa Serigne Issa Mbacke ak Magi Talibe yam ko andalon tamna ni setu Serigne Touba yi ñeppa ba waye c'est Moustapha Bassir Mbacke def ci ragne ko won ci mbir yu bare ndax ñun ñi tay dekk keur Momar Sarr c'est Moustapha Bassir Mbacke moy suñu porte d'entrée pour ñu jokko ak keur Serigne Touba ci lu bare man ma ngi nek président communauté rurale en 1985 tol bima jikk maye ci communauté rurale Moustapha Bassir Mbacke la ko may bobu bi legi ma ngi maye tol ma sante ko yalla bon
tool bi nekkoon na juróom ñaar fukki hectare ci dëkk bu tudd Kéri Yérim. Ñu dem be jamono mu ne ma jumooru tool bii wuutuma ci kaalis, yàlla def ma kiir ci mbey. Li ma fi indi mooy dafa am ñoo xam dañu yaakaar Serigne Touba jël seen jaboot jox ma. Ma bëgg am fu ma wéetaax ñoom, jàngal leen liggéey, jàngal leen Qur'anul Azim, jàngal leen kan mooy Serigne Touba. Bee ñoom su ma tekk li ko wax ñoom ñu mën a yore seen bopp. Ndax ku am kam-kam Qur'an te amul jàppoo dara, mën nga bàyyi li jàng bi nga dem wuti leneen. Waaye soo jàngalee nit nga jàngal ko nu muy liggéey am dara, nga jàngal ko nu mu kamee yàlla ak nu muy kamee Serigne Touba, su fa jógee dana mën a yore boppam te du tooñ kenn. Bi mu fi ñëwee li ma ñuy jëkk gumloo mooy murit ak tiijaan duñu ay noon, ay mbokk lañ. Yow ko l'islam bokk di julli, bokk di jàngale l'islam fii ci Kër Momar Sarr. Ràññee na ko na ci suñu bopp ak suñu diggante ak moom ak njabootam. Nit la koo xam ne kii ku yàlla booy ak moom benn saa boo jógee ci moom da nga mën a yore sa bopp ci saa yu bare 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 bare, ci wàllu kam-kam, ci wàllu doomi aadama, ci wàllu relation, ci wàllu communication, ci wàllu sensibilisation, ci wàllu yu bare bare bare. Wallahi ak yàlla xam na ko. Jàng nañ ci moom lu bare bare xam ne tey moom la ñu wéyee. Waa jàngale diggante kii béy ak ki sàmm yëgoon naa ne Serigne bi jàngale na ci li jëriñ doomu aadama muy muñ di jëgalante di waxtaan pour déggoo am. Ndax nekkal fi ba jóge fi musul jàppante ak benn sàmm te fii réew sàmmal. Li mu ñu jàngal mooy mbay ak sàmm, ndax amoon na nag ma la ñëg moo ko yoroon. Man damay jàmm, damay sàmm, damay béy, te moo ñu ko jàngal. Loolu lañ jànga ci moom. Kenn ku nekk ba mu nekk fii gum nga ne ndekk mbay du rek ay mbir moo xam ne tegul seen. Gannaaw Serigne Moustapha Bassirou Mbacke surtout Serigne Touba moo jóge Touba ñëw fii di béy, di jàngal doomu aadama ni ñuy béyee, di jàngal doomu aadama ni ñuy toppee yàlla ak ni ñuy moyto lu bon. Kon kenn ku nekk da nga war a béy. Ross Bécio mu sampoon fa Serigne Mouhamadou Abdoulaye Mbacke doomam ak Magi Tell bi yam àndaloon liggéey bi. Bambey mu bàyyi woon fa Serigne Abdoul Hakim Mbacke ak Magi Tell ba ya fa nekkoon. Fii ñuy wax Mbacke bàyyi woon fa soxna Ami Mbacke moom Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi ak Serigne Bassirou Mbacke doomam. Madinatu Salaam mu joxoon ko rakam son excellence Serigne Ishaq Bassirou Mbacke. Boustane mu bàyyi woon fa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy ataawam ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiol. Gannaaw ba mu jiitoo mu wutal ko fa Serigne Moussa mu uufal ko njaboot gi, njabootu Serigne Cheikh ga mu fa bàyyi. Te ka nekk ci bopp ba di taawub Serigne Cheikh Ndiol muy Serigne Abdoulaye Mbacke. Naawel mu sampoon fa Serigne Moussa Mbacke Naawel mi nga xamante ne bii mooy actuel xalifa Serigne Moustapha Bassirou. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mu àndoon ko ak Magi Tell ba ya fa nekkoon. Serigne Moustapha Bassirou moom loo wax rek da nga bàyyi ci moom dara, te la nga cee xam ne lu néew ni sa morom da nga cee xam ne lu bari lu ko gën a ko gën a bari. Li nga xam nag moom mooy nu ñu man bii ci man bàcc moom bi ma ñëwee naawel gii wax dëgg yàlla maa nekkoon jërëjëf bu mag ji bi ñu koy sañ ci 82 boobee ba ku ñuy wax ba Aliou Guèye moom lan la booleen mu nekk suñu jërëjëf. Bi ñu fi ñëwee tam fekk président Koundé Sall bi ñu fekk mooy Mor Diop boobee wax dëgg yaatal nañu dalal nañu ci tool yi nga xam ne Baye Cheikh Sarr moo ko fi jox. Bi ñu fi ñëw itam suñu borom dogal na Serigne Modou Abdoulaye Mbacke moom la ñu boolee loon mu nekkoon suñu jëriñ dal kër ba Aliou Guèye. Luy gor gor bi, gor bi ñu ngi ko gor ci 82 1982
bobé amna ci tektal yo xamni ñi nga xamni da indi jël nit ñi ak di leen dello ak digënté nak yi ñuy ray ak lepp wax deug baye Mustapha Diagne ni Seydou Abdou Diagne bokku na ci ñi da and ak auto yi di leen jël ci dëkk yi di leen andi ñe gor gor bi gor bi suñu borom dogal na buñ ko tambalé serigne bi indi won na fi fukki nak ak juroom nañ nañ ko def fukki bës ak juroom dara ju neñu jox ko ab camion mu gor ko camion tol bu ne mi nekkon 9 hectare ak ben bi sun borom dogal lolé lañ nit ko top rodé ko gor liko gor ba gor bi ag ah nun ñi sun borom dogal nu saxal na fi mu ci jëruñ yi man mi li bac serigne bac ngom ak serigne mor sek ñi ak ku ñu wax serigne Mustapha Gueye ak Bassirou Sine ak Bassirou Touré ñi juroom ak Modou Diakhaté ñi juroom ben dara gossas mu bayyi won fa serigne Ahmadou Mbacké ak magi tayle bay fa nekkone genn gi neew mu bayyi won fa serigne Modou Awa Balla Mbacké ñu gën ko xam ci serigne Modou Kara Mbacké mbour mu yob won fa ab setam bu ñu wax serigne Mouchtaine Mbacké mu andon ko ak magi tayle bay fa neewon di dundal barab ba azaka ala al mawla al karim yasiru alayka salatun bi mujalla musalliman malani wala sabi ndofane mu bayyi won fa mam balla mbacke ak magi talibe fa nekkon keur ma jabel mu tegon fa serigne cheikh ibrahim mbacke mu gem ko xam ci serigne lamp mbacke waroxane mu bayyi won fa domam ju ñu wax serigne basirou mbacke waroxane mom ak rakam ju ñu wax serigne mbacke madina سماء تمور وخني من الفجار والبحر غانما إلى البر والأبرار أنت بشير فبشر ذوي اللسان بهاجرا دار منام سالم وفيتلون كراكم نيوخ شيخ محمد المنتقى مباكي ميغا خامتاني تاي جي موي خالي جنرال دي موريد نيكو نيانال سون بوروم ياغال كو في لول تي ويرال كو fa fete tolia mu tuddu daru salam mu bayyi won ko ak domam bi wax cheikh mamadou murtada mbacke mu andon ko ak magi talbi wa dekk bi day ñu ko sent ci 1967 bi ñu ñew fi bi seigne mustapha di jog di ñew fi dañu dal fa li ci dekk bu ñu wax odjalde digeunte ak dekk bi tuti xawna mat 3 km fofu lañu dal 1967 ba gënliku nawet fa ba gënliku 68 doora ñew fi ci daru ñam ñew fi 1968 bobu fukki borom kër ak ñent ñofi ñom la andal ñew fi serigne touré mi taxaw ci sama wét kenako mom ci ñi fi serigne bi indi at mom ñi fi jëkkal ak baye cheikh ñu bi doon wote ci fu ñu wax ojal de ten bu ñu wax ojal de bobu fi amagul ak ten rot nañ fa ñenté at doora bënn téen bé ngeen bëgg nga xamni bi mom lañuy wajé sété ci 1971 bobu moñ ci biñu roté ci téen bi 1971 ba 1980 ci lañu bëtt forage bi 1974 fi lañ ko def communauté rurale 1974 mu def Cheikh Cissé président communauté rurale biñ fi sent nak wax dëgg yalla jankonté na ak jafé jafé yo xamni su fekkante lu jambar dana daw mbaa ñi mu andal daw waaye ku ànd ak ku dul daw doo mën a daw suñ sa mënuta daw mënuta dellu gannaaw faju rek neexu fi war a defee arta ji min maaligi nasrahu ala zawi sirki bi tasdiisi barab bi bi nu fi ñëw tëriñ bi daa dindi ci boo Modou Gora mooy colonel ci nasro tiib wa sëñ bi dica biñu xamee ne dica di téeméeri nit di fukki jëw ñu ne fukki nit ki nga xam ne moom la jiitaloon moom sëñ Fallou Diagne la tudd teg ca ku ñuy wax Ayou Bou Dia ñu teg ci ku ñuy wax Bassirou Seye tegaat ca ku ñuy wax Mbacké Touré tegaat ca ku ñuy wax Gora Ndiaye ñu toog ca doog caa teg Cheikh Fall Gueye doog ca teg ku ñuy wax Serigne Dir ñoo ci tek ku ñu wax Pate Fall ak ku ñu wax Modou Mbaye man ñu fegg ci kaw ñu fukki daara ndax ñu ne buñ fi doga ñew nak
albira nakare lol motax ku ne ñaar fu hectare nga fi bay ñoo fi jitu kenn ko am and bolena lak juroom ñaari ma ñetti gone muy fukki nit nga xamne seen bo dal téméré dongo dal ñoo sañ ci dëkk ba sañ ci daara jitt fe na ñaari at بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات شيخ محمد المصطفى ابن شيخ محمد البشير كان منكو جيخل ndax geej la li mu liggéeyal l'islam li mu def ci lu baax kenn mënu koo jeexal ci ay waxtu kenn mënu koo jeexal ci ay bis ndax dundam gépp ci lu baax la ko nekk bi mu xàmmee ba nim fi jógee bi muy làqu diisoon na waaye gannaaw gi ma dalale sama xel ni ñoom duñ fi jóg duñu fi jog ndax lool cieur bobu la len yalla deug la nak ba mel yonentou bi sax boko timé la ngay ñëk def moy ñaanal ko waye téwul na nga xamni léram bobu aduna tukki du fi jog ñom seen lér bobu aduna tukki du fi jog dis na ma lool waye dama xamni gina wajur mu tedd ba dem na cheikhal khadim ñu yaakar non kuy liggéey faaw nga wacc seigne sa basirou mom man nga ne ma amna juroomi at yo xamna wajal na bopam bi su set defene na day man day yakamti bi set mu japp na tay la wara dem yeesala testament bu def li la bëgg ñu def ko ni lañ ko war dem waj ba nga xamne mom waxtu wuñu yefi ñewé rek fekk na nopi ne la la wara lamuy guddu guddi bam accès ñu mëna def lepp ndax defone lepp amatu luñu defal waye loolu koy waral fofu dañ fa jëfut loy ragal dañ fa jital lo xamne xam nga ne ngegenaayen nañ la lo xamne bo dem da ngay tedd rek ne la jëm ju mel noonu bu ñu ko dee gis ba ci mu yàgg gisatuñ ko bët yi dana wéet xol yi dana xaw a tooy waaye it nañ am njàmbaar bu toll ne ci liggéey la nekkoon te liggéey boobee da ko war a sotti ci ay loxo te loxo yooyu dañ ko war a àggale liggéey boobu lii mooy li nga xam ne moom responsabilité bi moom la ñu yëg jamono bi nga xam ne seen soa tàgg ñu ngi ñuy tàggu ngir war a wàcc liggéey ndax moom kat daan wax ne ku nekk ci toll da ngaa war a xam da ngaa yàq war a yàkkamteel wàcc ba dem añ loolu yu mel noonu la ñu daan duy ba nu fees ba nga xam ne buñ ko gisul itam dañuy xam ne daa waa ci liggéey dem añ rek ahli tariqati hazmun bil haqiqati wa min lawazimiha min hajwa abadan wa hiya shari'atu fi bat'in wa ghayati wa rufqatun wa hiya ikhwanun lahum himamun ma'a al wafa'i bi sidqin fi al uquwati والكل من جملة السادات ذو رتب يكفي المريد مريدا ذا غوايات كل من القوم شيخ عالم ورع منهم مرب بأذكار وحالات منهم مرق بحال وحدا أبدا منهم مرب مرق بالإشارات دفا فك لما بات لندخ نمو كو يجي ndax moom yàlla daf ko sutural ba tëddut li ma ci am la ci ñëpp am ba ci ñu dëkkal ci biir këram waaye li tax mu metti mooy loo foogut yaakaaroo ko doonte sax jullit nga xam nga ne suñu borom xam la ne kenn du fi sax waaye moom melal na noo xam ne doo ko mën a foog ci waxtu woowu ndax ginnaaw ñu baax ñi fi ñi ko jiitu ñëpp dem nañ xam nga ne day dem boo ko yóbboon ci tawat wala nga yóbbu ko ci leneen du diis waaye yooyu yëpp amut moom dafa mel ne ku bëgg a dem rek dem. Man seet naa ko bis mu ni man de li ma sant yàlla mooy bi ma daataan
am galankor ci sama jëmmi bop fekk na luma bëgg liggéeyal Cheikh Abdoulaye liggéeyal nako ci Touba wala ya fil murida maridan da qawayati kullun min al qawmi shaykhun alimun wari'un minhum murabbin bi adkarin wa halati minhum muraqqin bi halin wahda abadan minhum murabbin muraqqin bil isharati kullun khabirun bi adwa'il khulubi ma'an yakfil muridina anwa' al shaqawati kullun karimun taqiyun du hudan wa sakha yumdin nasiyata fi kullil bariyati amna bayru serigne bi di wax ci innani wal tubashir bi al yatama dawaman amsihim bi abaahum kull hin masna ko wax ne ko mbey bo ci yaw la ko degira neena ko it bis abdou djouf mo fa don ñew mu taxaw ngan ga ba ngan ga jeex mu wo ko mu ñew mu ko serigne mustapha mu ko bakkar mu ko sant na la gërem na ngan gi de gis na ñepp ñima bokkal serigne touba ken disut sama dom yek ñepp gis na len ñax yo xamne mi ngi won ci digënté yi bay nga ko ba lepp sét waye lama la tay fayé nak bu yowmal khiyamati bu Serigne Touba tébé mom Cheikh Abdoul Hadj ci mbakol la bok añu mbakol gep ci sa loxo la koy té Touba li abdin muridin sadiqin lahum bi khidmatin aw bi hubbin aw hadiyati nanu bi qafri rasulil mustafa rutban sala alayhi alladhi yu'ti almaziyati bokku na ci ñi nga xamni wala tahsiban allatheena qutilu fi sabilillahi amwatan bal hayaa'un inda rabbihim yursakhun kala sin musabisin bok la tax sin doob la bolé ko xam am ngeureumul kili bin lo len mi sun borom tabaarak wa ta'ala mi am ngeureumul ki tax bin la am ngeureumul Serigne Touba am ngeureum Cheikh Omar Basir sama yuur am sama ngeureum lol ken atinu ko nak bo yeen ko kon ko yeen te kat ka ko yeen yeen bi mo ñëk def ni mom del na ni ken atinu ko mom te lim deg ak lim am ak liko may nit ku bax ko sun borom ciirele doyna ci aduna doyna ci alakhiram ñu na no ñaan sun borom dimlu ci amul sa ko he mu nek lam fa bëgg lepp sun borom defale ko nuko ñëtam waye fi ma ci bëggé baye fi jabarum gi xay kenn ku sa bëtte ci mom donte ëf sel la wala muy kayara fo mi tam mané lay tax yoon yi borom am ci lam bëgg ma nga ci mom ñaan sun borom agalé ko yeen yoyep da na nek ci magalu deur ci guddi rek leen mi mo ma téléphoné da ba mu ci New York ne ma yëng na xam ko lan mu no sin sama ko sin sama sin sama xamatu ko lo xam nga nit boko bëgge téléphone sa xol bu ngeen jaxaso jaxaso xam ni aduna sepp xam na jaxaso ngeen faaw seen bi day niro motax ngeem dafa niro ci Cheikh Abdoul Hadj aw dox aw doxine ndax mom rek moko ñoron aw doxine mom rek ko ñoron loye nak mo feñ ci bi gem ak Cheikh Abdoul Hadj ci walu dem Cheikh Abdoul Hadj mom di ngeen nam demé won mom di ngeen nim demé bim demé فقيد الاسلام لا والوطن والاراده والشرف اكو الاسلام نياكلا بيم ديمي كو ريومي نياكلا ناخ لوغي كات لا كو طالب بي نياكلا ناخ لي نون دخا سي يوني واي كو انهر نياكلا يي بيم ديمي لول لا نجي جاغال صلاه هاد هداهم لاستقامتي على المكرم خير الخلق كلهم صلاة مغن جزاهم خير خيراتي علي أبقى صلاة بالسلام معا في آله الغر ثرا كل أوقاتي داي امام جاري يو كولخي بنت سيو ديكو سياري كولك نيو موني سخنا سي سخنا اي نمون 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 ген مام ني نيو نيو واو كاني باكي مالن راو مالن راو مان بي même ñu sét ci leen kéro itam ñu bari xam nañu yalla nay ko yalla fayal Cheikh Mahamoud Mustapha bi mu wacce liggé bi mu ko timé koko xamal ne ko jek na and ak yow way jek na it ngi tok liggé dama ci am ci mo so mu bayima fi alhamdulillah rabbil alamin nek ci lolu faizuma barazat layla bi bahjatiha anha tawallaw ila al mawla
الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين لا ذكر هند ولمنا في المقالات قوم بأصلحة أعداءهم قهروا وتعالوا بالمزايا والكرامات أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات سمت وجوع طويل بعده سهر وعزلة عن شيوخ بالإشارات قوم طريقتهم تكفي المريد أذن من المريد وأنواع الغرورات طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفو الرعونات من توبة قدمت قوف الرجا معه إكثار حزن دواما بالقناعات وزود في كل فان بعده ورع مع التوكل صبر كل ساعات جهاد نفس وشكر بالقضاء ردا ترك التفات إلى حال البريات طريقهم عسرة جاد لوازمها لابد منها لأرباب الإرادات فمقصد وهو